le petit Sonko là sont mal formés amuñu benn vécu amuñu niveau. Adji Sarr nga am problème ak moom ndax yéene naa ko mu dem Makka bu ci yàlla andee bu paree li muy dox noonu dinaa ko utal billet Makka xëy na mu dem aji quoi Adji Sarr. gars yi jaar naa leen bu baax tey Farba Ngom la ñuy dem déglu ci Farba Ngom li nga xam ne loolu la wax ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr nañ leen dem lii yëpp ndeke jaaroon na fi Farba Ngom diggoon na Adji Sarr billet Makka gars yi ñu dem déglu ji Farba Ngom après ñëwaat léegi. Très bien le petit Sonko là amul kenn koo xam ne amul kenn laa la wax. koo xam ne da nga dépense moom sa doxalin nekk doxalin bu rafet parce qu'ils sont mal formés amuñu benn vécu amuñu niveau aucun encadrement politique ñëw rek ne soobu dugg ci foog ne nag fëkk sa dënn wax di saaga laal magistrat kaddu wax lu ñaaw aux policiers aux gendarmes aux magistrats mooy politique c'est quoi ce politique là na dem am na soxla xam nga avant-hier gis naa ko convocation bi jour boobu dafa sensé trop door cravate def costume parce que dafa dem di seeti ku mu koo xam ne daf ko fan da ngay xam ne lii affaire baa ngi ci voilà loolu day xeeñ daf ko fan da ngay xam ne bi muy dem noonu convocation au tribunal même soo xamee ne li ngay dox du dëgg sax tu dois s'inquiéter devant le juge am nooy doxee même boo amee fit mais sanse bi daf ci boole leneen voilà loolu ça parle loolu il faut nit ñi xam ko bi muy dem di wuy sa convocation là comme que confrontation ju boobu dafa naroon am ñu jàkkaarloo te gën na ko gis ñaari at et genn wàll comme dañoo miinante xamante lool daf ko préparé ci retrouvaille boobu ba nga xam ne da ngay xam ne bu doon man maay juge bi man Farba Ngom di Mouhamadou Ngom disqualifié naa ko bu yàgg parce que ñëw bi dafa ñëw di seet ak koo xam ne da nga koo fan gën nga ko gis te mënoo koo wax boo xool dara nga bëgg ko te mënoo koo jot problème lay doon ci yow. nga amal problème Adji Sarr waaw Adji Sarr nga am problème ak moom ndax yéene naa ko mu dem Makka bu ci yàlla andee bu paree li muy dox noonu dinaa ko utal billet Makka xëy na mu dem aji quoi Adji Sarr nga am problème ak Adji Sarr léegi boo amee problème ak Adji Sarr problème boobu jeexul parewul ci mbir boobu nag ñu pare ci élection ngay jël kàddu au lieu ngay na ngeen mos a dégg ci limite safee gémmiñ di wax yëpp di saaga mos naa jël kàddu tontu ci mbirum Adji Sarr ci opinion publique lu tax loolu yow neex nga lammiñ bari ngaa wax bëgg ngaa wax lu tax Adji Sarr bi lay tuumaaleel mënoo ci indi tuuti éclaircissement yéen Adji Sarr yéen journalistes yi laay waxal Adji Sarr li gars yi ni lay waxee doyooyu na ci tontu tuuti même bu dee 1 minute ñu xam ne au moins amal na ko tontu comme dafa rëy lammiñ dafa rëy lammiñ di wax rek chaque seconde chaque weer chaque 3 semaines di organiser ay point de presse nañ ci mës a wax. olof kaala gi Ousmane Sonko man maay wax ak yow man monsieur Ousmane en matière d'intellectuel mën nga ma jàngal mais ci wàllu politique boo fi ñoxee ma jox la ay cours ma orienté la yabal la moo la ne xamoo sa bopp lenn laa lay wax kuy wax dara te li ngay wax nga am ci tiitaange doo wax ak télé wala wax ak rajo bu dee dafa am ñoo xam ne dañ laa tiij wala maayen benn waay laa taxal mu ne Farba il faut être vigilant da ngay xool sa kër gi ndax cible nga ma ne premier opposant yow la man kan moo may wax cible la man dinaa nekk ci nguur ànd ak Macky Sall nekk ci réew défendre samay droit di am tiitaange xanaa état man mii wallaay ma leen di wax leen rek xamoo le nombre de départements vous avez parlé de 54 départements monsieur Ousmane Sonko avant que Macky Sall di dem Kër Massar dans ce pays il y avait que 45 départements après Kër Massar est venu s'ajouter ñoom 46e département il faut noter da ngay jël ay cours nga noté loolu am na solo te tamit ci sa kàddu newoon nga da ngay battre campagne Matam ngay démarrer maa ngi lay xaar man maa lay xaar man duma dem tertu la de on est dans un pays de droit et démocrate ak démocrate kenn mënul tere kenn dem fenn ci biir réew mi ci biir Sénégal mais ci wàllu politique bi ñu bokk terrain bii boo ñëwee Matam xam lenn rek laa lay wax ñaan naa la comme li ngay faral di def bàyyi ba 10 heures 11 heures dajale ay booy kenn du ko yëg comme ni nga yëglee ne Matam ngay démarrer
nañu xam bis bi ñu xam heure bi ñu xam jour bi ñu xam fan la boobaa nga xool boo amee fit rek Ousmane Sonko Farba Ngom nee na boo amee fit boo ñëw Matam nañ ko yëg boo ñu bettul dinañ la dalal bu rafet mais boo ko jegee doo ko wax kenn bu ci yàlla ànd incha allah et puis encore ci wàllu seen yeewi boobu yeewi laa wax yeewi ay cuune ngeen nan ngeen di mënee jàpp ci wàllu politique ñoo xam ne amuñu âge voté xanaa xool leen code électoral boo amul 25 ans mënoo nekk député ngeen jël ay boy moins de 25 ans di ko dugal dans les listes d'investiture. Encore le maire de la ville de Guédiawaye xam ngeen ko rek du ma tudd turam baax na. jaajëf gaay maa leen di sant bu baax a baax maa leen di wax ngeen di abonné di like vidéo bi yéen a ma gën a xam comme ni ngeen koy defee comme dab mais gars yi seetaan ngeen Farba Ngom ba pare Farba Ngom lan ngeen koy wax léegi quoi ñoom daal yàlla moo leen dénkoon benn pouvoir boo xam ne ñoom lu leen neex ñu def quoi lu leen neex ñu wax di sosal doomu jàmbur yi quoi mais Farba Ngom demoon na sax ba ne day wutal Adji Sarr bi mu dem Màkka aji ji Màkka ndax Adji Sarr la xam naa li tax muy wax loolu mooy liggéey bi nga xam ne sant nañ ko Adji Sarr defee na ko comme ñoom niñ ko bëggee comme ñoom niñ ko santé Adji Sarr réussir na mission bi nga xam ne amoon na ko ci ñoom ak Ousmane Sonko moo tax mu koy sant di ko gërëm ba ne da koy wutal bee mu dem Màkka Adji Sarr nag loolu daf ko coûté cher instant bii nii gaay dëgg rek ay mujj Sonko nee na fen du bee jaaw mais fen du mos a bee jaaw dafa leer Farba Ngom amul wax bu ñaaw bu mu waxul Ousmane Sonko lu nekk yekk na ko Ousmane Sonko ci lu wax ju ñaaw instant bii nag Farba Ngom daal wax boo xalaat ci lu ñaaw rek teg na ko ci kaw deru Ousmane Sonko instant bii nag yàlla mayiwul dara yàlla day dénkaane rek boo dof loo booy naagu mu nangu ko ci yow jox ko ki nga xam ne yaa ko ëppoon doole foofu di ko jaay te yàlla moo la joxoon doole boobu noonu nga koy xeexee nit ñi yàlla sa pouvoir boobu lay nangu dem dénk ko ki nga xam ne moom nga doon xeex mu jàkkaarloo ak yow nag moo xam ndax day baale ndax day fayeku mais loolu lañ gis instant bii nii doole bi leen yàlla dénkoon bu ngeen di tëkku nit ñi di dóor nit ñi di mbugal nit ñi naan Sonko du ñëw foofu noonu quoi sa dëkk Sonko du fa ñëw bu fa ñëwee lu mu fay jëlee bu demee du ko nettali ndax yow yaa nekk ci gouvernement bi yow yaa ànd ak Macky Sall waaw loolu yëpp wax nga ko instant bi nag li leen yàlla mayoon loolu noonu yëpp daf ko nangu ndànk seen loxo dénk ko ñoom Ousmane Sonko léegi nag bal bi moo ngi seen camp ñoom ñooy xool quoi nu mu leen neexee rek ñoom ñooy xool ndax dañuy fayu ndax dañ leen di baal ndax nu mu fa demee noonu mais su ma nekkoon waa Pastef moom xalaatuma baal ku ci mel ni Farba Ngom déglu ngeen Xalaat TV lu mu wax ci bu baax a baax ci Farba Ngom ñaata kër la am ak kër yooyu noonu fan la leen am ak ndaka la def bu am kër yooyu noonu ak kër yooyu noonu ñaata la ñuy jaar Xalaat TV wax na ko ci Farba Ngom vidéo bi laa doon seetaan démb sax Farba Ngom demoon na ba jàpp ne asamaan sax buy daanu mën na ko téye ci loxoom ndax lan ndax pouvoir bi nga xam ne yàlla jox na leen ko Farba Ngom loolu la jàppoon gis nga mag danga war di xalaat quoi danga war a xam li xewoon démb xam li xew tey ngay xalaat ci liy ñëw suba mag bu am xel bu baax a baax ci loolu la war a nekk di xalaat mais yow pour tey quoi tey moom baax na quoi tey baax na quoi day baax quoi di continuer di baax loolu mënul nekk fenn Farba Ngom nag instant bii nii man li may digal Ousmane Sonko ak li ma koy ñaan ngir yàlla Farba Ngom bépp dërëm boo xam ne mos na ko jël ci lu lewul na ko delloo quoi ku mu jaay doole bu nangu sa suuf tabax fa këram nañ ko nangu xaalis bu mu sàcc ci état bi dugal ko ci comptam nañ ko génnee mu delloo ko askan bi man loolu lay ñaan ñoom Bassirou Diomaye ñoom Sonko bépp xaalis boo xam ne gars yi sàcc nañ ko dugal ko seen bopp dugal ko ci seen poos nañ ko nangu joxaat ko askan bi loolu rek la ñuy ñaan quoi bëgguñu leneen ay tëj leen sax day xaw a kii quoi day xaw a metti ndax li nga xam ne xew na ci dëkk bi depuis 2021 bu léegi gars yi dañuy wax ne da ngeen di fayu mais mën nañ leen bañ a tëj mais nañ remboursé nañ fay li nga xam ne loolu lañ sàccoon lépp kenn bu mu ci des nañ fay lépp ay fayantoo moom mën na ñàkk quoi man moom
affaire fayantoo moom doxuma si quoi bëgguma ko sax mais lépp loo xam ne daal sàccoon nañ ko delloo loolu mooy dëgg quoi loolu mooy dëgg ku bañ a delloo nag ñu xool ni ñuy def ak yow waaw boobu ba léegi li ñuy wax mooy Sonko nañ ko rey Sonko nañ ko tëj Sonko nañ ko dóor ñii ànd ak Sonko baaxuñu ay terroriste la mais léegi terroriste yooyu noonu ñoo jiite réew mi terroriste yooyu noonu ñoom la Sénégal yi wóoru ba fal leen dénk leen réew mi après loo leen si mën doole bi ngeen amoon yépp booy xeex ak nit ñi yàlla jënd doole boobu noonu dénk ko ñee dañuy fay wala dañuy baale dee leen continuer di wax de Sonko waxoon na leen ko ay bokkat ngeen waaw yéen a féete ci pouvoir bi di tooñ di daw di laaxatu ci ginnaaw policier waxoon na leen ko bu baax a baax boo leen ñàkkee nguur gi na ngeen am fit boobu noonu taxaw jàkkaarloo ak ñoom comme ñoom Sonko ni ñu jàkkaarloo woon ak yéen na ngeen am fit boobu noonu Sonko waxoon na leen ko bu baax gars yi bëggee naa leen bu baax a baax di leen sant ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf